ma bëgg xamal waa Sénégal fii ma taxaw musumaa wax mbaa ma def ci langue politique muy waa APR di bennoo loo xamante ni buñ ko nettalee damay sëgg. Du ma def lu yàq réew, du ma def luy boole réew. Kon loolu jàpp leen ni boobu lañu tëj wax jooju. Bi ñu tollee ci recours yi mu waroon def, def naa ko, teg ko ci yoon. Ñëpp yëg ko, ñëpp gis ko. Loolu nag droit ak yoon may na ko candidat bu nekk. Waaye beneen candidat waxuma ko, defuma ko. Bu ñu amoon nag jataay politique xëy na doon nañu waxtaan sunu biir wéeroo yooyu ñu leeral ko ba mu set wecc. Ma ciy tudd ku mel ni Karim, lu ñu wax yëpp loolu nekkul. Bëgg jàmmit moom moo tax di ñu defee élection yi ba ci guddi gi ma gis tendance yi. Te nag amoon ay éléments de contestation ci sama bopp ndax loolu candidat bu nekk mën na ko def. Dem ci yoon ne lii d'accord naa ci wala lii d'accord ma ci. Mais bëgg jàmm réew mi tax ma ne loolu yëpp du ma ci def dara, du ma ci wax dara. Téléphoné ki nga xam ni moom la yàlla jox ndàmm, félicité ko, ñaanal ko, bàyyi ko muy liggéey ndax bu amee ndam Sénégal yi fay am ndam. Ñu ngi nag déglu gouvernement bi ndax yàlla daf ma dimbali ma am ay jaar-jaar. Yàlla dimbali ma gis yu bari, fekkee yu bari. Kon man bu may wax ci mbir rawatina réew niñ ko téyee damay xaar ba am jumtukaay yépp. Jumtukaay yi nag mooy loi yi doxal réew mi, décret yi muy àndal wala programme yi nga xam ne am nañ ko. Yooyu bés bu ñu ko gisee rek incha allah dinañ ci wax sunu xalaat de la manière la plus constructive. Ndax bu dul loolu loo wax rek daanaka ci nit ku koy jëmale kii nii la mel, nële la mel, te loolu doonul loo xam ni dina yokkal réew mi dara.